كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى الآل والأصحاب. mbokk yu tedd yi ñi ngi sant borom bi subhanahu wa taala mi ñu may ñu dajewaat ci waxtu wi tiimaat alquraanul karim ji nga xam ne waxam la mu wàcce ko ci ngën ji mbindeef wàcce woon ko ci weeru koor gi mu may ñu fekke ko tal ko tiim téere bi di ci jéem a seet lu ñu ci déggee lu ñu yéwénalee sunu ay bëccëg ak sunu ay guddi ngir ñu am ngërëmam. mbokk yi tey ñi ngi wéy di jàng suuratul baqara ñu bëggoon a nafar ak yéen aaya 100 ba aaya 100 insha allahu taala. ñu déglu xaaj bu njëkk bi. tey dañu façon yéene def ko ñetti xaaj. bu njëkk bi dañ koy jàng mu dalee ci 100 dem ba 100 insha allahu taala. ñu déglu xaamidi. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. aaya yooyu ñu déglu léegi di 100 ba 100 sunu boroom azza wa jalla mi ngi ciy fàttali yónni gi mu yónni yonent bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam ak artu gi muy artu ngir ñu bañ a topp yeneeni téere ak yeneeni diine ñu ngoy ci li nga xam ne moom lañu alxabib al Mustafa indil te bañ a nekki aussi di perte suñu temps ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy dugg safara ak ñi nga xamante ni naka la ñuy duggee safara. sunu borom bi daf koy wax inna arsalnaaka bil haqqi bashiran wa nadhiran wala tusalu an ashaabil jahim. mu feddali ko ñoo la yónni inna arsalnaaka bil haqqi bashiran wa nadhiran ngir nga yëgle mbégére ngir nga yëgle ak ngir nga jàjjee ngir nga waare. mu teg ci ni wala tusalu an ashaabil jahim. gaañi safara nag du yow lañ koy laaj yow gàdduwoo seeni mbir. gis nga sunu xoolee ni alquran waxee inna ngir dëgëral li nga xam ne moom moo ciy tegu muy yónni gi nga xam ne moom la yàlla yónni yonent bi di ko wax ni ko man maa la yónni ci dëgg bil xaqi ci dëgg laa la yónni bil xaqi dëgg laa la booleel. lan mooy dëgg googule? dëgg gi zalikal kitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin la. téere bi moom mooy dëgg gi nga xam ne moom la boroom bi boole ak yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu wane yoon. da ngay gis sax ca jawharatul kamal pour ñi nga xamante ni dañuy root ci teenu Cheikh Ahmad Tijaani Sharif al Fatimi da ngay dégg saaxibul xaqi rabbaani ki nga xamante ni dëgg ga jóge ci sunu boroom moom lañu ko teg ci loxoom. dëgg googule nag mooy waxi boroom bi mooy dëgg gi nga xam ni
dafay défier xam-xam yépp, dafay défier la science, mais dans le même temps mi ngi défier science di ko wan ni fa mu yegg moom science mënu faa yegg, mais dans le même temps mi ngi woo jullit ni ngir ñu dem sàkku ji xam-xam ba ngéeju ci ba mu bënn ci seeni xel ak ci seeni xol. ndax lan? ndax dafa bëgg ñu jàng xeetu xam-xam yépp, xam-xam yi nga xam ne xam-xam yi lii dund la, mun nañu tuddee les sciences biologiques, xam-xam yi nga xamante ni moom la ñuy tuddee les sciences physiques, xam-xam yi nga xam ne ñoom ñooy jàng kéew mi muy écologie bi, xam-xam yi nga xamante ni ñoo yore lim yi ak nu ñuy dugalante ak nu ñuy génnante ak nu ñu ciy natte muy les sciences mathématiques, xam-xam yi nga xam ne ñoom ñooy jàng nit ak penc mi nga xam ne ci lay dundee ci anam yépp nag, ci histoire, ci sociologie, ci droit, ci lépp ñu koy tuddee les sciences sociales. xam-xam yooyu yépp mooy yi nga xamante ne nii ak fu ñu mënti toll dëgg gi yàlla indi ëmb na ko te du ko jot mukk, waaye nag ngir ñu dégg dëgg gi yàlla indi faaw ñu sukkandiku ci xam-xam boobule. ndax lan? ndax xam-xam mooy tinki nit, xam-xam mooy muri bëti nit ba mu gis leer, xam-xam mooy tax nit génn ci lëndëm. xam-xam boobule, dëgg googule moom la nu borom bi subhanahu wa taala di woo pour ñu boole ñaar yooyu le, dëgg gi nga xamante ni ma nga wàccee kaw asamaan ak dëgg gi nga xam ne moom la sunu borom wesaare ci àdduna bi muy xam-xam, nu boole ñaar yooyu yépp ba ngéeju ci ngir ñu mën a jariñ doomu aadama yi. loolu moom la baatu iqra di wund. kon dëgg gi mooy loolu, mooy alquranul karim, ñu war ko méngale ak dëgg gi nga xam ne dafa tasaaroo muy la science. lan moo tax ñu yónni ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ak dëgg googule? nekkul pour ku am as tuut ci dëgg gi, moo xam ci alquran la wala nga am tuut ci dëgg gi nga xamante ne moo tasaaroo ci àdduna bi te muy la science. nekkul pour ku ci am as tuut ngay xogg ci kaw nit ñi ak di tiitaru ci kaw nit ñi ak di leen wan ni yow yaay boroom xam-xam bi. nekkul it pour ngay écraser ñi nga xam ne yaa leen tane ci xam-xam ni ko waa banu Israël doon defee. waaye sunu boroom dafa wax ni dafa yónni yonent bi ngir mu yëgal nit ñi, bégal leen ci li nga xamante ni mooy xéewal yi yàlla wàcce ci ñoom ak xéewal yi nga xamante ni moom la leen di xaare ëllëg bu ñu texee. yàlla nañ ci yàlla boole. waaye itam mu wax ko ni ne leen waar, ne leen xupp ci li nga xam ne moo leen di xaar ëllëg bu fekkee teguwuñu ci siraatal mustaqim, ci yoon wi nga xam ne moom mooy jubale ci borom bi subhanahu wa taala. kon ñu gis ni li nga xam ne moom moo tax dëgg googule ñu teg ko ci loxoy ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam mooy ngir mu mën ñu avertir, mën ñu mettre en garde, mën ñoo yee ci yi nga xamante ni seytaan daf koy leraxal ak a melaxal ci sunuy kanam. dëgg googule daf ñuy may ñu xam li nga xam ne moo nekk ci ñun ci ay potentiel, maanaam ay kàttan yoo xam ne mi ngi ci ñun, kàttan yoo xamante ni firi koogul, ndax xam-xam moo koy firi. waaye bu ko xam-xam firee ba noppi, lii tax loola am njariñ mooy ñu jëfe ko. jëfe ga it ngir mu am njariñ dafay ànd ak jikko, dafay ànd ak éthique bi nga xam ne moom mooy al ihsan. ñaar yooyu ñoom ñooy tax kàttan yi nekk ci ñun te firi koogul mu nekk un potentiel, kàttan googule mën a firiku ba ñu xàmmee bu ñu koy jëfe mu ànd ak jikko ji tax mu mën a jariñ doomu aadama yi nga xamante ni ñoom la ñu bokkal di dund ci kaw suuf. nga gis kon ni yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala al ali wal ashab mooy ki nga xam ne moo nu yee, moom moo nuy bàyyiloo xel piège yi nga xam ne, ndëgg sërëx yi nga xam ne bànneexu bakkan danañu ko waajal, tiitaru danañu ko waajal, gis sa bopp danañu ci tàbbiloo, bëgge danañu ci tàbbeloo, naw sa jëfi bopp danañu ca tàbbiloo. loolu lépp yàlla nañu ci yàlla musal. beneen bi nga xam ne am na solo lool te ñu ko war ko dégg bu baax mooy
alquran li muy wax yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wal ashab ginnaaw bi mu confirmer yónni gi nga xam ne moom la ko sunu boroom yónni boole ko dëgg googule mu teg ci wala tusalu an ashaabil jahim lii aju ci waa sawara du yow lañu koy laaj. kan mooy dem safara? ku dul dem safara du yow lañu koy laaj. loolu ci ñun la gën a yey sax ñu xam ni du nun lañuy laaj ñan ñooy dem safara ak ñan ñoo dul dem safara. kooku bu ñu ko doon wax ci waxi ni jamono diñ naan kooku warul a nekk suñu problème. suñu problème mooy lan? mooy naka la ñuy def ba bashiran gi yonent bi nekk nga xam ne daf ñuy yëgal di ñu bégal ci yi nga xam ne moo nuy xaar ëllëg, nu nuy def ba loolee di ñu xaar ëllëg ci ay mbégére ak ay may ak ay pay yu rafet yu yàlla di fay, nu nuy def ba mën a tegu ci yoon wii tax ñun ñu yeyoo ko, ak xupp gi nga xam ne yonent bi mi ngi koy xuppe ñun nu nuy def ba loolee ñu mën cee mucc ci sunu xel, ci sunu bakkan ak ci sunuy cër. loolu moo war a nekk nun sunu problème, au lieu que ñu nekk di seet kii dina dem safara wala kii du dem safara, kii ma nga buntu safara wala kii ma nga ca. gannaaw loolu allahu azza wa jal mi ngi ñuy moytuloo ñu bañ a topp ñall yi ak bañ a topp yeneen yoon yi nga xam ne du sunu yoon. yoon yi nga xamante ni yoonu yeneeni diine la, moo xam diine nasaraan la, moo xam diine yahud la, yàlla mi ngi ñuy bàyyiloo xel ni bu ñu jeng jëm ci yoon yooyu le nanu yam ci yoon wi nga xamante ni moom la ñu tànn mu muy yoonu jébbalu jox sunu bopp sunu boroom muy yoonu lislaam. lu tax? ndax jullit bi dafa war a ngoy ci li nga xamante ni moom la nekk, war cee dër, war cee jàpp bu baax a baax, jàpp ci buum gi nga xam ne moom la ko alxabibul Mustafa jotli muy buumu alquranul karim ak moom ni mu ko dundee ak ni mu ko dundloowee. loolu nag tekkiwul ni lii nuy tuddee déggoo ci nu ñuy dundee ci sunu penc ci li nga xam ne ñun ñoo ko bokk, loolu tekkiwul ni loolu warta nekk. hakay danoo war a nekk ay nit yu bokk penc, déggoo ci nu ñuy dundee ci penc mi pour penc mi am jàmm, déggoo ci nu ñuy fexe ba dëkkandoo gi ñu dëkkandoowee ci kaw suuf mu nekk dëkkandoowu gor. te ngor diine yépp jàngale nañ ko, askan yépp am nañ ko. lii ñuy tuddee cordialité sociale, maanaam fexe ba suñu penc mu am jàmm ju fi am ak déggoo gu fi am ak neexoo gu fi am, ñu respecté ku nekk sa diine ni nga xam ne noonu la ko alquran waxee li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. ku nekk ci yéen li kullin minkum ja'alna shir'atan wa minhaja, tegal nañ ko aw yoonam, tegal nañ ko aw xàllam. feneen sax wax na lu leer, lakum diinukum waliya diin, am ngeen seen diine, nekk leen ci. waliya diin, am naa sama diine, naa ci nekk, naa ci jàpp. ku nekk yam ci sa diine. su dara desul lu dul ñu daje ci penc mi nag ñu xam ne ñun ñëpp ay doomu aadama lañu, ay doomu aadama yoo xam ne ay dëkkandoo lañu, ay doomu aadama yu dëkkandoo war a dëkkandoowee ci jàmm, war a dëkkandoo ci déggoo li nga xam ne moom mooy tax penc mi nekk ci jàmm, ni ko alxabibul Mustafa defe woon bi mu ñëwee Madina. lu dul loolu dafay nekk nifaq, dañuy mel ni ay naafiq yuy wàcc li nga xam ne moom la ñu gëm ngir neexal ñeneen ñi nga xam ne ña nga ca seen ngëm. ku nekk na nga yem ci sa ngëm, te bu ñu dajee ci penc mi ku nekk nite ci ni ngay dundee ci biir penc mi, ku nekk respecté sa moroom la mu nekk, gëm ko, di ca sàkku ji borom bi subhanahu wa taala. jullit bi nag dafay xam ne na topp njub gi nga xam ne moo njubu yàlla rek, te bañ a topp bakkanam, bañ a topp passion wu ñeneen ñi aussi, bañ a seet li neex ñeneen ñi ba tax mu wàcc ay principe am. parce que loolu bu ko defee na ko wóor ni li alquran di wax wala in ittabaata ahwaahum baada alladi jaaka min al ilm, loolu boo ko defee malaka min allahi min waliyin wala nasir. xam ma de kan mooy nekkati ki lay wallu ak kan mooy nekkati sa ndëgër lay, waaye bu boobaa du den allahu azza wa jal. ñu seet li ci tegu.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. mbokki ñaari aaya yooyu di téeméer ak ñaar fukk ak ñaar ak téeméer ak ñaar fukk ak ñett. allahu azza wa jal mi ngi fàttali li nga xam ne ay xéewal la yu mu defaloon waa banu Israil ba pare mi ngi leen di artu ñoom tamit ci li leen di xaar bés penc ba. mais artu yi nag ñun ci lañu bokk, dinañu ko gis léegi. mi ngi fàttali xéewal yi nga xam ne defal na ko banu Israil. yaa bani Israil azkuru ni'amati allati an'amtu alaykum. xéewal yi ma leen xéewal yépp na ngeen ko fàttaliku. wa anni faddaltukum ala alalamin. ngeen fàttaliku ni am na jamono boo xamante ne yéen laa tegoon ci kaw ñépp. ñi ngi fàttaliku jaar-jaar yi nga xam ne banu Israil jaar na ko ak sunu yonent Seydina Muusa alayhi salaam. laaj yu bari yàgg benke ñenke yàgg loolu yépp terewul chaque fois sunu boroom di xéewal waa banu Israil. mais xéewal yi nga xam ne boroom bi mi ngi koy wax ñu fàttaliku ko mën nañ ci tudd lii. ñoom banu Israil sëtu yonent yàlla Yaaqub lañ, donc wenn askan lan. boroom bi subhanahu wa taala ci ñoom la tànnee daanaka yonent yi yépp yi nga xam ne wàcce na leen. téere yi nga xamante ni yépp boroom bi wàcce na ko di at-tawraat ci ñoom la, injil ci ñoom la, zabuur. téere yi sunu boroom wàcce yépp mu nekk ay buntu yuy jiitu téere bi nga xam ne moom la ñuy jox ku tedd ki te yàlla wax ko léegi di ko feddali inna arsalnaaka bashiran wa nadiran bil haqqi. dëgg googule lii moo ko doon annoncé. loolu lépp ci banu Israil la wàccoon. mun nañu jeexale xéewal gu mag gi nga xam ne sunu boroom defal na ko banu Israil mooy ba mu leen xettalee ca firawna ak i gaayam. métital ya nga xam ne firawna métitaloon na ko waa banu Israil, sunu boroom génne leen ci, sauvé leen, toroxal firawna ci seen kanam ñu di ko gis, jox leen suuf soo xam ne ñoom moo leen ko digoon. loolu lépp di ay xéewal yu Allah subhanahu wa taala joxoon waa banu Israil. sunu boroom nag di leen di artu wattaqu yawman, nanu moytu bëccëg boobu di ñëw. bëccëg boobu bu ñëwee nag laa tajzi nafsun an nafsin shay'an, kenn du mënal sa moroom dara. wala yuqbalu minha adlun, amul lenn loo xamante ni mën na compenser jëf yi nga xamante ni nit ki jëf na ko. wala tanfa'uha shafaa, rammu sax du ko jariñ bu bés boobaa. wala hum yunsarun, amul menn ndimbal mu mun a jóge fenn ñëw ci nit ñi. mise en garde boobule nga xam ne yàlla mu ngi koy def waa banu Israil, nun ñii ci la nu bokk. ndaxte dafa bokk ci avertissement yi nga xam ne principe bi nañu ko jàpp. parce que bu ñu jàpp mukk exception bi, def ni mooy règle bi. règle bi mooy kenn mënalul sa moroom dara. exception bi nag moo di ëllëg sunu boroom su ko soobee mu jël ci ay gaayam ni may naa la kotaawu nangam, may naa la kotaawu nangam, may naa la kotaawu nangam. yawma laa tajzi nafsun an nafsin shay'an, bés boo xamante ni kenn mënalul sa bopp dara, nañu ci bàyyi xel. bés boobule jëf yi rek ñoom ñooy compter ak yërmande borom bi subhanahu wa taala. kon nag ni ñu jàppee ni foofu yi tamit borom bi mi ngi insister pour que ñu gën a dëgëral suñu tawxiid, wéetal gi ñuy wéetal borom bi subhanahu wa taala. boole wuñu ko kenn, bokkaale wuñ ko kenn. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu anhu am na ci ay mbindam fu mu koy waxee: fa kayfa xaali ida ma kuntu munfaridan rahina qabri an il ixwaani wal aali wala qarinun wala xillun yu annisuni
min baadi dafni siwa kasbi wa amali lakinna rahmata rabbil xalqi qad wasiat biha uammilu rabbi dafa amali fa kayfa xaali waa man sama mbir mooy doon lan ida ma kuntu munfaridan su ma mujjee wéet rahina qabri an il ixwaani wal aali nekk prisonnier ci sama bàmmeel walis mbokk yeeg famille yi kenn waratuma amul àndandoo amul xarit amul wéttal boo xam ne mi ngi may wéttali foofu min baadi daf ni gannaaw ba ñu ma dugalee ci biir suuf si waa kas bi wa amali la ma fàggu ak samay jëf rek ñoom ñoo ma fay wéttali lakin rahmata rabbil xalqi qad wasiat waaye nag yërmande ki nga xam ne moo sàkk jaam yi yaatu na lool ci yërmande joojee nag biha u amilu rabbi dafa amali ci lay yaakaare pay gu rafet gu jóge ci yow borom bi subhanahu wa taala kon ñu bàyyi xel donc que ci ñaari aaya yi lu am solo la xéewal yi yàlla di wàcc ci jaamam du tere bu ëllëgee su ko soobee su jaam ba jaarul fa mu ko jaareloo du tere bu ëllëgee bu ko soobee mu mbugal ko bu ko soobee tamit mu jéggal ko waaye lii dafay delluwaat ca wala tusalu an ashaabil jahim ñun la concerné ku nekk individuellement mais concerné wul ñu nekk fi di seet kan moo nekk ci yoon wi ak ku nekkul ci yoon wi di calculer ak di def ay statistiques naan diwa nga safara wala kii ma nga safara wala kii ma nga safara nun nanu fexe ba yërmande yàlla yóbbuñu mbokk yu tedd yi nañu déglu ñetteelu xaaj وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. ci aaya yooyu gis nañu ci njàngale mu am solo benn bi moo di borom bi subhanahu wa taala mi ngi fàttali nattu yi nga xam ne nattu woon na ko sunu maam Ibrahim mi ngi fàttali tamit tabax bi nga xamante ni maam Ibrahima mi ngi ko doon tabax Kaaba ga ànd ak doom ja Ismaïl ci ñett yi ñu njëkk a jàng parce que xaaj bi dañ ko def ñaari xaaj moom tamit ngir mu gën a leer sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax nattu yi nga xam ne nattu na ko sunu maam Ibrahim jàll ko haut la main yan nattu la mën nañ ci tudd bi ko sunu borom ne naw génn këram daf koo nangu bi nga xamante ni buur bu tar bu ñuy tudd Namrud mi ngi bokkaale ak borom bi di wane ni moom ci boppam am na kattan gi nga xam ne moom la yàlla ji Ibrahim di wax am moom daf ko opposé argument contre argument ba daaneel Namrud ci kaw argument ñetteel ba bi nga xamante ni nee nañu dañ koy mbugal sànni ko ca safara wa ànd na ak muñ gu mat sëkk nangu nattu boobule boroom xam-xam yi sax nee nañu ci diggante biñ koy mbaqee ak ba muy tàbbi ca safara wa malaaka ku ci nekk ñëw na ni ko wax ma wax sa borom ku wax ba pare rek mu ne la yàlla day moo la gën a xam ci li ma ne d'ailleurs loolu moo tax xasbunallahu wa ni'mal wakil ñu ne kooku mooy al aaya al ibrahimiya mu ne xasbunallahu wa ni'mal wakil bi ci des mooy génn gi mu génn gàddaay gi mu gàddaay ab dëkkam dem foo xamante ni xameewuñ ko fa foo xamante ni ndax amul lenn loo xam ne
mënees na ko jàppee luy tax dund nëtëx waaye mu nangu ko ndax ndigalal borom bi subhaanahu wa taala la. bi ci des moom mooy bi ñu ko ne rendil sa doom ju góor mu nangu ko ndax ndigal la ma nga jóge ca borom bi. loolu lépp bu mu ko defee borom bi subhaanahu wa taala confirmel ko ni ko nag dama bëgg nga jébbal ma sa bopp ba mu jeex tàkk. iz qaala lahu rabbuhu aslim, lu mu ca teg aslamtu li rabbil alamin, jébbal naa sama bopp sama borom ba mu jeex tàkk. mu daal di détourné wu wëlbatiku wan gannaaw lépp loo xam ne daf ko nar a gàllankoor ci yoon wi mu jëmale ko ci borom bi subhaanahu wa taala. loolu dinañ ci jàngee ni yoonu yàlla, yoon wiy jëmale ci yàlla, yoon la woo xam ne dafa ànd ak ay nattu, waaye nag ku nangu nattu ba borom bi subhaanahu wa taala dana mujj jox la xéewal yi nga xam ne moom la jox maam Ibrahim yu méngoog yow sa dayo fa mu toll. loolu ba mu noppee ca loola maam Ibrahim yàlla daf ni ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman, tey nag dama la def nga nekk njiit pour àdduna bi yëpp. yow yaay modèle bi nga xam ne njiiti àdduna bi yëpp ci yow la ñu war a teg seeni gët, yow la ñu war a roy. gis nga bi nga xamee ni yàlla defal na ko teraanga joojule waajur ndeysaan ak njabootam, mu wëlbatiku daldi ni yàlla wa min zurriyati, xanaa da nga ciy boole sama descendance, da nga ciy boole samay doom ak samay sët. yàlla ni ko déet, ndax man sama confiance, sama contrat duma ko signante ki nga xamante ni jubul, ki nga xamante ni dafa dëng, ak ki nga xamante ni tooñkat la. nga gis ni fii ñi ngi jàng leen que képp koo xam ne jox nañ la ay responsabilité, képp koo xam ne jox nañ la ndombol tànk, nga war a xool ci maam Ibrahim ak tontu bi nga xam ne moom la ko sunu borom tontu ba mu bëggee ndombol tànk ya ñu takkaaleel ko ay doomam. yàlla ni ko déet, du demee noonu. loolu lu mu ñuy jàngal mooy ndombo tànk compétence moo koy joxe, ak kóolute ak confiance. compétence ak confiance bi tax ñu jox la ko nag taxul mu nekk sa yëfi bopp nga war ko donnalante ak say njaboot. loolu leçon la boo xam ne mun nañ ko jànge ci ñëpp ñi am charge publique, ñëpp ñi nga xam ne am nañu ay ndombol tànk, ñu jàngee loolu ci li nga xamante ni moom la alquran di ñu jàngal. bi ci des nag dañuy jàngee ci sunu maam Ibrahim ak sunu maam Ismaïl ni projet la ñu amoon, vision la ñu amoon. vision bi mooy lan? xoolal li nga xamante ni moom la maam Ibrahim di wax. borom bi subhaanahu wa taala daf koy ñaan, mais quant au fond ñaan gi dafa nekk loo xam ne vision la, dafa nekk loo xam ne projet la. projet bu njëkk te ñun ñëpp ñu war a considérer ni dañ ko war a roy ci maam Ibrahima wut ko, moom mooy rabbi ja'al haadha baladan aminan. sunu dëkk bi na nga ko def mu nekk un lieu de sécurité, na nekk dëkk boo xam ne dafay am kaaraange. loolu képp kenn ci ñun, njiit yi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jiite, dañu war a fexe ba fa ñu dëkk mu nekk un environnement sécurisé. ku nekk dox ca la nga war a dox, def ca la nga war a def ngir mu nekk une cité de paix, une cité sécurisée. mu teg ci warzuq ahlahu min athamarat, mu ne borom bi ñi ci dëkk ci cité bi maa ngi lay ñaan yàlla na nga leen a wërsëgalal xeeti meññeent fi yépp. mu restreindre ko sax ci man amana minhum billahi wal yawmil axir. mu restreindre ñaan googule ñi nga xamante ni daal ñoo fa dëkk yàlla na ñu am prospérité ci seen wàllu dund, ci ñi nga xam ne gëm nañu yàlla. yàlla mi nga xam ne moo sàkk ñépp nag ni ko waman kafara, ñi nga xam ne sax gëmuñu nag fa umatti'uhu qalilan, dinaa leen tànk as tuut ba ñu bañ a tumuranke, ba ñu bañ a toskare. la ca des nag summa attarruhu ila adabi nnaari wa bi'sal masir. kon da ngay gis ni ñi dëkkee ci cité bi war nañu au moins travailler, œuvrer, xar seen tànk tubéy, liggéey pour que ñaar yi am ci dëkk bi mooy sécurité ak prospérité. loolu dañ koy jàngee ci li nga xamante ni moom la ñu maam Ibrahim indil. mu mel ni kon du simplement tabax rek jàkk pour am temple boo xam ne moom ngay jullee borom bi, wante temple bi dafa nekk foo xam ne da nga fay wuti sérénité,
mais boo génnee ci temple bi da ngay dugg ci cité bi. donc bu nekkee musallan ba pare di rukkoo ko sujjot ak di tawaaf néegu yàlla ba loola bu noppee nag la vie dans la cité dëkk bi dund ci biir cité bi day ñëw booba nag rabbi jaal hada baladan aminan cité bi nañu fexe ba mu nekk cité bu sécurisé warzuq ahlahu min athamarat cité bi nañu fexe ba lépp loo xamante ni dana tax nit ki bañ a am insécurité alimentaire ñu bokk ko liggéey ba loola nekk ci dëkk bi. mbokk yu tedd yi yàlla na yàlla nangu sunuy koor sunuy julli sunu njàngum alquran sunuy saraxe yàlla na nu yàlla may ñu fekkee yeneen i koor bi jaahil habibil Mustafa. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.